Siteu ñoo ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog say mbokk nga nuyoog àdduna presse baa ngi toog di la déglu question am na ñu bàyyi la nga nuyu say mbokk. waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum di wax ne jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu journaliste yi di nuyu ñi fi ñëw déplacé wu jóge Dakar ñëpp ñu ngi leen di nuyu. waaw di bëggee ñi nga xamante ne dafa foole séeréer we simna jongwaare yaay maag wen def na meen fi réewe fi góor we fi grand we mi def na meen fof mi simna den simna pour que jongwaar a teɓake mi fi maawe mi fi ñoojore simna den pajano ɓay Omar Jalang Yankuba dena fop i surtout Mamou dena fop xaƴam no ɓay den simna den ñoojore gidma den a paax aussi mais tamit gidma jongwaar jongwaar i wen ndef na meen fop jeunesse ne jongwaar fop mi simna den gidma den i gidma ka xandona nga te ref xane a ñoojor bo a faya ko fop mi simna den sereer we e a sinikale ki marqué fop mi simna den ka xatuna Joal Fadiouth bo Palmarin Fadiouth fop mi simna den simna we andona nga te ref Ndangan Samb simna we andona nga xane te ref Diofior we waaw Fallou maa ngi lay bëggee di nuyu sama grand Iba Kane ak yeneen journalistes yi yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi lay di bëggee di la siyaare bu baax. Siteu sama première question lan la muy tey da nga def open press ñu ne Siteu deful open press point de presse lay def nga def point de presse tey jii sa mbokk yëpp toog tey jii wër la tey Siteu tey lan nga yëg fi nga toog nii ak ci bis bi nga jëm sa mbokk yëpp wër la nga war a jàkkaarloog Balla Gaye 2 devant sa mbokk yi toog tey Siteu lan la yëg bi mu gisee ay mbokkam. waaw li ma def mooy gëm-gëm ak fulla ak fayda waaw lii benn bis la rek bëri la mais dama gëm ne damay dem jëli ji ko indil ko samay mbokk waaw. Siteu da nga jàkkaarloog Balla Gaye 2 nga wax ko loo xam ci ni lu ko mën mës sa wax nga ne ko Balla Gaye 2 maa la mën fuuf maa la dàq bëri maa la ëpp doole fan nga ko teg. waaw fi ma ko teg mooy li ma sama nijaay Abdourahmane jàngal rek ak sama gars yi liñ def si man ñoom Omar Jalang ñoom Gaskel ñoom Lamine ñoom liñ def si man rek laa def laa gëm waaw moo tax moo ko lool si séeréer laa ko wax mu ne ma lan la si olof ma ne ko maa la mën fuuf waaw fi ma ko teg si entraînement laa ko teg rek gëm sam bopp waaw. ak ca Abou Ndour ñoo ngi nuyu ñu bàyyi la yow it nga dugg ñëwal temps. kon nag mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyu waa Dionewar ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm ba ñi fi ñëw ñëpp dellu ci seen kër yi ci jàmm man su ma amee ay question mën na am ñaar lay doon parce que Siteu dama gis ne ci ay waxam si ay waxam waaw wala ma ne Siteu dama gis si ay waxam muy Siteu wala muy entourage am ñu bëri su ñuy wax combat Balla Gaye 2 ak Siteu dafa mel ni dañoo jàpp ne Balla Gaye 2 maanaam kii di Siteu daf ko ëpp doole lool ma dama xamul loolu ndax lu Siteu di yóbbaale la ci combat bi wala lu muy wax la mu rentrer dans le cadre de la bataille psychologique. ma ne li nga wax déggu ma ko dama bëgg nga wax ma ko séeréer ma dégg. mais o fogole séeréer a refa nga Siteu wo fa xooxof a refa nga awe o yonta a maya teen wa ando naye a ndame wo xupu a Balla Gaye doole fuuf i ley me fa ley faaga a refa ref ka ando naye ka gimona yo bis kan no combat fana wala a refa ref ka ando naye a rentrer dans le cadre de manam a ñoqale mentalement buga waaja a Balla Gaye waaw ka i ndila ref a ngib nene maɓa ki wiin ngina tena leyu wa mi wawon fuuf o kino a wawona fuuf mi wawona léegi Balla Gaye open press dégg nañ ko mu ne su Siteu taxawee combat bi du def 1 minute est-ce que
jàpp nga nekku leen di bëre combat bi yaag Balla Gaye si diggante da nga war a taxaw du ma war a taxaw. dama ko dul may loolu sax arbitre bu sifflé dina xam ne bis bi moomu ko. léegi moom biñ ko posé question ne ko li si ta am digganteem ak Lac 2 am ko digganteem ak Modou Lo ndax mën na ko am digganteem ak Balla Gaye dafa ne bu leen tuddati beneen mbër man di ko tudd maanaam moom dafa nekk un cran au-dessus par rapport ak yooyu mbër est-ce que jàpp nga ne yaa ngi soog a bëreeg mbër moo xam ne mosoo bëreeg mbër mu am dayoo bi Balla Gaye am. waaw xanaa déggoo li ma ko wax signature nee na ko yow yaa gën a ndur ak Adji Mass yow kooku ay tàngam baaxul ay wedam baaxul kooku fu ma ko jaam la ma koy daan maa nga mën fuuf ñu wowoon fuuf. léegi bon balaa may jeexal peut-être dox ñeneen ñi Balla Gaye 2 ci combat yu njëkk mu ngi doon bëre en moyenne 53 secondes ci combat en moyenne dafa bëre ak Modou Lo le 21 mars 2010 mu def 21 secondes daan Modou Lo mu bëre ak Tyson le 31 juillet 2011 mu daan ko en 30 secondes mu bëre ak Yékini le 22 avril 2012 mu daan ko en 1 minute 42 secondes mu nekk en moyenne 53 secondes waaye deuxième combat bi mu bëre ak kii di Modou Lo mu ngi ko bëre en 5 minutes 40 secondes deuxième combat bi mu bëre ak Gris Bordeaux mu ngi ko bëre en 13 minutes 20 secondes combat bi gën a yàgg bi Balla Gaye bëre mu ngi ko bëre digganteem ak Bombardier 22 minutes 30 secondes soo ko boolee cumul en moyenne mu ngi bëre 14 minutes en moyenne donc Balla Gaye 2 est passé de 53 secondes à 14 minutes Balla Gaye léegi ay combat am dafay gën a yàgg est-ce que loolu yàgg sóor si dimanche diggante sa diggante moom. maanaam carrière bi yëpp nga wax 14 minutes la bi nga ko xaymaa. combat bi mujj yi contre Balla Gaye 2 bi mu koy mujjee daan contre Modou Lo bi mu koy mujjee daan contre Gris Bordeaux bi mu koy mujjee daan ak contre Balla Gaye Bombardier le 1er janvier 2022. waaw yooyu yëpp boo ko natee boole ko ñaata minutes la. mooy 14 minutes. waaw léegi nee naa ko dinaa ko teggal natt 10 minutes boo xam ne buy ñëw. na tàggu ay jabaram. tàggu seen waa kër. boobu sens day dee seen sens bi. su ma ko may dara. waaw nee ko bii di yooyu. waaw. waaw léegi loolu daf may jox beneen question ma jeexal Fallou mooy yow ñu bëri dañoo jàpp ne su combat bi yàggee avantage Siteu la waaye bu gaawee avantage bu Balla la. bu gaawee ak bu yéexee du avantage bu benn Balla Gaye avantage bu Siteu la kooku lépp laa koy indil. wala déggoo lu ma la wax. moom ci moom la rek. bu arbitre sifflé balaa mooy ñëw man ma ñëw ba ma gën a dee xanaa. ah bon kon mën nañ xaar yow nga def attaqué. waaye déggoo lu ma la wax lan laa koy xaar moom. 2 minutes yooyu man xaaruma ko moom. waaw. loolu loo gëm la wala ci wàllu bataille. waaw ma ne dañ maa laaj. du moom danaa wax. yow jàppal ma samay wax rek. d'accord léegi ñu bëri tam ñu ne Balla war na moytu góosu Siteu jàpp nga ne góos bi nga dooroon Zof mu toog war nga ko mën a dóor Balla Gaye bu dëgg. non loolu yëpp duma ci wax si làmb la ñuy jëm. du dëgg yeggaguñ si. nee naa la dinaa ko teggeel natu 10 minutes. dina ko tegg nag moo xam mu tàggu ay mboqam. su dee nag moom ay cëram dara baaxu ci moom na tàggu ay mboqam balaa ma ñëw. merci jërëjëf. waaw. Siteu beneen kàddu bi ma am mooy dañu gis sa làmb ji nga fatt fépp li nga koy waxee fatt fépp ñu gis nga dugg ci làmb joo xama ci nii ñi ngay àndal sax am na ci benn côté boo xam ne lu bari da nga fatt fépp ba lépp looy def ñu bari duñu yëg dañuy jékki-jékki rek gis Siteu mu ñëw ba bëggee ñibbis sax da nga ñëw te kenn yëgul Siteu lan moo waral làmb ji nga fatt fépp lan la. waaw du dara làmb ji moo toll noonu parce que looy def say mbokk bëgg ko say mbokk ñëpp defaloo leen dara defaloo leen dara defaloo leen dara mais ñoom ñëpp nga xewle ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp jug jël bis bi def ko seen bis dafa da nga am nooy doxee da nga am noo war a waajee du dëgg waaw loolu la rek mais du question fatt fépp liggéey bi moo laaj loolu dégg nga parce que bu ñu lay teg entraînement yi métti da nga war a loolu booy waajal bis boo xamee àdduna ñëpp di ngay waajal man nit di jom laa man sama gëm-gëm mooy waa jom waa dama leen di indi victoire waaw lii moo waral nag loolu. ci kanam Balla Gaye 2 dimanche. waaye doo ma bàyyi man combat yi ma jaar si yooyu man dama jàpp ne moo gën a tar fop Lac de Guiers moo gën a wow Balla Gaye junni yoon fuuf te dama ko maîtriser ba may ñëw dañ ma ne seconde du ko am ak yow dégg nga ma lamb ji xam nga ñaata minutes lañu wax 20 minutes. waaw 20 minutes lañu fay ay millions lañu fay ju signé ñëwuñu foofu naxante yooyu dem ñibbi de kii na taagu ay mboqam te indaale pergal bu ko neexee. nga ne ma waaw du yomb
ku ko wax moo ngi koy nax. nga ne ku ko wax ne combat bi day yomb moo ngi koy nax. jërëjëf kaay jël question. bismillah. salaamaaleykum. salaamaaleykum waa John Waar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ni kontaan nañu ci dalal bi ngeen ñu dalal teraanga bi rafet na loolu macha allah Tons nijaay kontaan nañ bu baax a baax a baax Yalmin bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ziar naa la ziar naa la. nga jëm si combat la fin yàlla nañu si yàlla yóbboo ak jàmm nga am si 2 combats yi nga jóge ñu jël combat bi nga jóge si combat royal am nu mu demee nga jëm si combat ampleur combat bi mu amoon problème yàlla dogal mu lépp sottiwaat combat bi diinaa bi nga déggee ni amoon na problème ndax génne woon nga sexel si combat bi wala yaa ngi doon continuer di lamb sa lamb xam ne bés bi dina am. waaw côté boobu li ma ñuy wax maa ngi sant sama grand frère Thiat dafa boy bambara maa kan ne moom misim na ma baax waaw di ngay sant di nga gërëm parce que combat ba mu taxee ba léegi moom ci sonn bàyyi léppam fu ma nekk ci biir Amérique mu fekk ma foofu. waaw côté bi nga waxee lamb ji man mosuma bàyyi benn yoon jamais waaw. macha allah am na solo mosoo bàyyi Balla Gaye démb ñu dégg ko micro mu am lu mu wax tout le temps muy dëkkal suñu nopp Siteu na taxaw Siteu contre Modou Lo mu dem toog plateau ne Modou Lo moo waroon ñëw stratégie laay doon bëre ndax stratégie boobu taxaw nga léegi-léegi wedd loolu sa contre Balla Gaye nee nga bu arbitre soufflé da ngay dagg jéng yi dem fekk di Balla Gaye loolu mbër mosu koo def Balla Gaye bataille psychologique la wala li nga xamante ne looy dalal sa xelu jonwaar la wala sa gëm-gëm nga ñu waxal nii. nee naa la bu arbitre sifflé 2 minutes mu taxaw moom nee na man ma xaar ko man ma fekk ko foofu konko wala déggoo yow man aw ma lu may jaaxle aw ma lu may tiit li may def dama koy dem def ñi nga topp sama ginnaaw àdduna mu laajee baxal ma joxe ko sama yi nañ wax leneen waaw. ayca mu ngi noonu nañ wax leneen sama dernière question macha allah maa ngi ñëw fii nga jonwaar ñun bu ñu ñëwee dañuy lijjanti dëkk bi fekk nañ fi aada ak cosaan fekk fi jàmm dal tey mais Siteu dañoo gis ni sa contre Papa Sow penc mi fi nga gëjee woon def open press xaw ma point de presse tey nga ñëwaat fi ñu am ku ñu dékk micro ñu ne combat bi dañoo yitteel lan moo waral ñëw bi fii tey te nga doon defee fële. waaw ñëw ba fii nag comme ni nga ko waxee depuis Papa Sow lañ gëj a ñëw sa fii parce que bii passé dañoo def open press mais fii penc la boo xamante ne fii ku ko xam doo bi sax fecc fii mbirum cosaan la du dëgg waaw ñu yaakaar fii nag doylu fii suñu maam fii lañ mës a xam kon ñun fii rek la ñuy xam fii mooy suñu fierté Jongwaar fooy dégg ñu naan fierté ñun fii mooy suñu fierté waaw ñun fii ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bëggul bëgguñu la fii la ñu am Jongwaar waaw di sant nag fi nga xamante ne fii nga toll moo la ñuy wax bi maag ba sanca lakola ñoo fi nekk si quartier mais man dëkkuma si benn quartier Jongwaar laa dëkk xolu dëkk bi laa bëgg waaw fii moo ma ñor sama carrière li mu indiwaat fii sax xaw ma lan la te fii ba ma fi ñëwee ba léegi yàlla suñu borom moom may dimbali damay jóg ci kaw rek mosuma dellu ginnaaw waaw kon tey loolu dama koy exploité mooy dellu sama dëkk tey opportunité bi ma am si làmb nii ma profité xool nan laay jàppalee sama dëkk du dëgg waaw mu nekk dëkk boo xamante ne ku fi dëkk rek wala sa yaay juddoo fi rek fier nga fi waaw mu nekk dëkk boo xam ne maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant mbëru Jongwaar yi di leen wax ngeen góorgóorlu ngeen xam ne mën ngeen nekk ay Siteu mën ngeen porter drapeau dëkk bi waa Ñoojoor yi aussi tamit ñu def lépp parce que man maa ngi fii tey sama tur bi ni ma ko yàlla mayee tey noonu laa bu ëlbatikoo ñëwaat seen ginnaaw ñoom ñu jàngal ma man tamit li ma leen mën a jàppalee tey ma def ko ñoom ñëpp mu nekk loo xamante ne Siteu suba bu fi jógee mu amaat yeneen Siteu yi nekk si biir Jongwaar te loolu xale yi ñoo ko war a def gëm seen bopp jàppale seen yaay yi respecté seen yaay yi respecté seen mag yi waaw te loolu kese moo la koy may boo jógee dëkk bi ñëpp jóg waaw loolu maa ngi koy lancé message si képp koo xam ne jeune nga ne nga nekk si biir Jongwaar si élèves yi tamit ñiy jàng ngeen góorgóorlu ngeen xam ne jàng yi ngeen am amul kenn ku ko am Dakar si grève lañ dëkk jàmm amul foofu kon tey yéen ñi nekk si village bi di jàng ngeen góorgóorlu bu baax dimbali seen yaay gëm ne suba mu ngeen doon lu ne
tey si làmb man million yéemu ma dama koy gis ba taay mais fii ma yéem leeru moom dinaa fi juddoo kon tey man li tax fii yéem ma mooy fii nii mënu ma fi jaay dara sama yaay fii la dëkk sama papa fii la dëkk samay maam fii lañ dëkk kon man fii laa bëgg a dellu si waat dee fii ak lu ma am def ko fii waaw loolu maa ngi koy lancer message di koy gëmloo di leen wax ne aw ma ku dul waa Jongwaar aw ma ku dul waa Ñoojoor waaw di leen sant di leen gërëm ay ca mi ngi noonu jaajëf yàlla yàlla def li gën waaw di sant sëñ Fallou Fall sama sëriñ sama wasila ngoon ma ginnaaw nag yàlla suñu borom maa ngi koy ñaanal mu xare ko arjana sëñ Fallou Fall kooku sama biir xol di sant sëñ Sidi Mbacke Alxuraan di sant sëñ Fallou Fall yaayam di sant waa Pikine yëpp waaw kon sëñ Fallou Fall yëpp maa leen di sant te la wax ne mosuma ko fàtte sëñ Fallou Fall sama xol la ne boo xamante ne waaw ba ma jébaloo si moom ba ni muy gaañoo waaw rëccuwuma li ma ko xamee waaw di ngay sant famille ñëpp di sant ki nga xamante ne mooy Mansour Diong fou de poids lourd moo nekk ji ngeen gis di sant ki nga xamante ne mooy Ousmane Sy maa ngi koy sant nekk ñu baax si man di sant ki nga xam ne mooy Babacar Xuma Pago Boy ñoo ñëpp maa leen di sant samay nit lañ waaw Youssou Ndoye maa ngi koy sant bu baax waaw di sant Youssou Ndiaye ñoom ñëpp maa leen di sant waaw di sant Bass Dieng aussi gis naa taxawaay bi nga am si affaire bi waaw di sant bloc 16 bi jaama gën ak li ko wër di leen wax ne sama ñëw fii yëpp yéen a waral lool samay gaañ samay xarit ñëpp maa leen di bëggee di leen siyaare waa Fora waa Seras waa jaama gën Lamsar surtout Lamsar drapeau bi lépp moom la waaw di sant aussi tamit Baye Ndiaye ñu koy gis mu baax léppam ñëw waaw Fallou c'était sama dernière question mooy saa yoo jëmee ci bis di ko jëm di ko xare ji ñu ni Siteu bis boobu du ci am dara ñoo ko mën lan moo tax làmb boo jëmee ci combat duñ la jox favori bis bi jël favori bépp jox ko Balla Gaye loolu nan nga ko gisee en tant que mbër. waaw parce que dañ lay xeeb te des fois da ngay xeeb xal mu lakk sa daay xam nga daay xal bu ndaw nga sotti ko ci àll bu yaatu bu bari ñax lépp lay lakk waaw man kooku laa si ñoom Balla Gaye feesul samay bët wala désolé ma la wax naa li fees sama bët mooy Jongwaar fii wala déggoo ma ban Siteu lañ mën a gis arène nationale dimanche. ban Siteu bu engagé wu xam nga engagement ak détermination bu mat sëkk moom laa pare pour def ko kii mën a moom chaque jour entraînement dañuy xuloo par victoire mën na ko toos affaire bi ndànk rek waaw Fallou man romb naa si gëm-gëm boobu pour Balla Gaye nii non dimanche day xaar li benn jooy la amoon nga baal ma rek daanaka sax jeexaloon na mais dafa am ñaari question yu nga bëgg a jeexale rek ci Siteu mooy làmb dafay am loo xam ne mos am ci làmb histoire làmb mooy 19-20 ñaari bis yoo xam ne samedi dimanche yoo xam ne ñaari grand événement ñoo ci am yàlla dogal ñaari grand événement yëpp ñaari grand combat yi ay doomi jàmm gën ñoo koy bëre muy Liss Ndiago samedi le lendemain Siteu ndax 100% jàmm gën bi ñu wax est-ce que ndax ci seen préparation wàccaay grand combat yi est-ce que doon ngeen fi jàppalante yaa par exemple Liss bëre de def ay contact ensemble. waaw jàppale nag mënul weesu li ma def mooy combat bi nga xamante ne moom lañ am muy samedi muy sama lakk Liss Ndiago boo xoolee espace bi moo tax sama gën a ñëw toog fii ak Coly Faye maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom may leen ndam parce que tey waxoon naa la man nee naa la dama nekk jaama gën am benn taxawaay ba ma fa taxawee ba tey yàlla dogal ma am rakk joo xam ne muy ñëw ñu daje genre événement yi mel nii damay jël lépp moo tax defuma open press parce que moom bu defee open press dafa mel ni man def naa ko waaw léegi nag simplal ko lay def nekk si ginnaaw di koy ñaanal di koy wax ne combat bii suñu combat la combat Liss Ndiago bi suñu combat la mu nekk combat boo xam ne na def lépp na def fula na def fayda na xam li topp ci ginnaaw te xam ne nekkul combat bu ndaw lay bëri yàlla suñu borom kàttanal ko dooleel ko may ko ndaw ak Coly Faye teew tamit moom mu góorgóorlu mu xam ne moom fu mu toll caaro yi dafa am lu mu soxla te kenn mënu ko porter ku dul moom na góorgóorlu xam ne bis bi bisam la man maa ngi seen ginnaaw waaw mu nekk ñooñu seen bis sama bis la dégg nga liñ def Ndakaaru dafa mel ni moom laa def fii rek dégg nga waaw kon ku si nekk loolu nga doon ñaan yàlla moom laa lay waxaat rek loolu ma liggéey jaama gën ba gis ko loolu damay ñaan yàlla mu am Ñoojoor wala mu am Jogwaar amaat beneen xale boo xamante ne xale yi làmb dong lañ bëgg kon nañ gëm seen bopp respecté seen bopp yaa ngi dégg respecté entraînement respecté nit ñi si dëkk bi
amul leneen suba ñu doon koo xamante ne suba mën nga di dugal si dëkk bi ay 50 millions 40 millions te loolu noonu am na waxuma la yow rek mais ñu muy àndal mën na jariñ ay nit ñu bari si dëkk bi du dëgg waaw kon yàlla na ko yàlla suñu borom defal leen loolu waaw di ñaanal Liss Ndiago di ñaanal waa jàmm gën na ñëpp génn jàppale Liss. li ma léegi mujjee laaj Siteu mooy Siteu ak Balla Gaye donte nag combat la comme combat yëpp mais ku ne xam na ne am na lu ci laxatu lu bëree bëri tension bi nekk diggante combat bi am lu ko waral lu bëree bëri muy lan kon bu Siteu amee méfiance di moytu loolu lu ñu war a mën a comprendre la waaye fi ñu ko yóbbu ba waa Alburax jàpp ne képp ku ne Alburax la rek dañ la war a tegal barrage ba si ñun ñii ñoo xawoon fi am ay jafe-jafe bi ñëwee ak li ñu miine dëkk bi waaw ma ne yàgg fi ñëw xam dëkk fi miin fi yéen di diggante moytu boobu nga war a moytu yow Siteu ak remplir contrat bi nga war a remplir sa contrat bi la lié ak Alburax est-ce que yow def nga le milieu le juste milieu ma ne man awma lu may sikki saaka ci Alburax wala journaliste bi liggéey Alburax wala ku mu mën a doon yéen seen liggéey mooy lii mooy seen liggéey yéen yéenay jàpp seen xel nit ñi mere nañ leen war a merewuñ leen yéen yéenay def loolu seen bopp yéen yéenay defaat seen bopp ne nit ñi kontaan nañ si man wala kontaan nañu si man yaa ngi dégg liggéey la rek kenn ku si nekk liggéey boo mën a def boo ko natee si sa bopp doo sonn mooy lan liggéey boo gis am na jaabu yàlla loo xam ne nit du la ko def bu ko def doomu aadama yaa ngi dégg man awma xel ñaar si benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf lépp lu nit def si nit mu sotti dafa fekk mu neex suñu borom dégg ngëm yàlla laa def di ànd ak ñi nga xamante ne gëm naa ne ñii am naa ci ñoom yaakaar à part loolu ragaluma dara tiituma dara awma benn xel ñaar si doomu aadama waaw. Siteu yaakaar naa ne baax na waaye sponsor leader bi nga àndal muy Fouta poids lourd nga xam ne muy Mansour Diong muy Fouta poids lourd moom mooy sponsor leader bi nga xamante ni Siteu ànd naa ak moom moo defar baas yi ñu koy gërëm bu baax a baax muy Mansour Diong Ousmane Sy Diasnen ak ñeneen ak ñeneen. waaw mais leneen li may wax mooy maa ngi sant ku mel ni Thiaré ku mel ni Lami Soua jóge ba Espagne bàyyi léppam bàyyi vacance am waaw ak sama jigéen ñi gis nañu solo lépp dañ ko def pour man yaa ngi dégg jóge ba Espagne ñëw bàyyi lépp ñu ne ñoom Omar ñun gaa yëpp moom vacance am bàyyi lépp ñëw di kontaan ak man di sant ñoom Bouba ñoom Gaskel ñoo xamee samay famille la ñii Espagne lañ jóge dañuy ñëw di kontaan ak man di def lépp kon loolu noonu yombul loolu c'est pas évident ma leen di sant di leen gërëm di sant mbëri may àndal ñëpp di sant waa Lamsar di sant booy may àndal booy fanaan sama buddu gaale jàmm gën samay gaañ ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ne sama ñëw jomwaar lenn waralu ko lu dul pour yéen ngeen am ndam waaw na leen di bëggee bu baax Siteu sa digganteeg Baye Fall yi waaw cofeel bi lan la sa digganteeg mbokku taalibe yi waaw yërmande rek